lan moo jar lii nit ki wóolu la yow bi ngay ànd ak moom man li ma gën a metti li waa ji doon damoo naan turandoo ma ngi ci kaw turandoo yaayam ma ngi ci kaw turandoo mu sax man garaawul mën naa wax ne turandoo ja mën naa am beneen bi mooy le moo naan ko saa fitna démb maa ngi koy wax dama juum sax ne borom bi subhaanahu wa taala loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax dafa ne fitna day nelaw rëbbees na ka koy yee suñ borom li mu wax ci alxuraan mooy fitna moo gën a tar xare parfois da ngay mélanger mbir yi mais saa fitna mooy kii fen saa fitna mooy kii wor parce que waa ji dem ba ca xewamaay gële wax fa wax yi mënoon nañ koo rey foofu démb bu fekkoon ne mais ñooñu dañoo amul jom maanaam ñooñu dañ laa bëggut maanaam waa ji dem dëggal boppam foofu parce que affaire bi naq kii nii mooy ñi nga xam ne bu doon tubaab yi ñoom ñu jékki-jékki rey seen bopp parce que nit da leen a wor moo tax suñ borom wax ne fitna moo gën a tar xare tiim nit rey ko teg ko fitna ju toll nii wor yu mel nii nga xam ne yow sa doom day du doon nit ku baax ki ko def lii xam nga ko jël nit ne sama doom laa ko tuddee dama bëgg mu nekk modèle mais doom jooju moo mag doomi Serif Diouf ji daan kii ne il n'est pas digne doomu Serif Diouf ji du ndaw ji 9 ans la am yàlla xam na ko doomu Serif Diouf ji ndaw ji 9 ans la am wax naa leen ko doomu Serif Diouf jooju dema dem bay mën a ràññee bay wax baayam bokkut ak ki nga xam ne daf na ko ti n'est pas genre à faire nangam mi ngi nii. suñu valeur muy ngor muy jom bëgguma ñu koy dégg dama bëgg ñu koy dund ce qui fait que li may def yëpp man dama taam di toog di waxtaan ak ñoom man nag sama papa noonu la ma yaree woon. dëgg la donc tu vois ku am 15 ans ki laa wax li mu wax mais ki am 9 ans ki li mu wax ñeme ma ko wax ci télé. waxal lu mu wax rek pour famille sénégalais la. parce que moom bi muy gisee affaire moom moo njëkk a ñëw ne ma mais papa dégg naa lii la président wax ni dafay virer le Sonko comme naa mu ne moom lui il n'est pas digne d'être un président. 9 ans la. xam nga maanaam li ngay wax da nga ko wax démb samedi passé mooy Dakar xam nga ci lañ doon. xam ngeen lii xale yi di gis lii mais kii Serif Diouf di wax ni 9 ans la am mais ki ñu tuddee Ousmane Sonko ëppal na ki ñu tuddee Ousmane Sonko ëppal na 11 ans kooku nga jël ko témoin ne modèle la nangam kooku nu muy mën a siggee ci ay wetu xaritam. xanaa nga yóbbu ko ci école tubaab yi xool leen lii ngeen yaakaar ne sénégalais yi duñ ko sanctionné moo tax képp ku bokk Pastef xoolal soccul naanal sa ndox mu sedd bégal Ousmane Sonko mi ngi réglé problème bi fii may waxee ak yéen démb mi ngi fanaan Bambey mi ngi noonu di xëy Kaolack fu mu jaar mu mel ni bu ma la ko waxati loolu képp doy na loolu doy nay duma ku xool waa ji expression faciale am xam ne dara desatut ci moom daa xoy fi ne nii xam nga li gën a bon ci àdduna nga yeewoo ci kër gi gën a rafet gi ëpp valeur mais gën a ñàkk valeur ci réew mi ñi lay garder kenn du am mbëggeel ci yow malgré dañ koy def pour la république bala may dee république nangam léegi yow loo defal république bala may dee ñu daan servir la république républicain nangam yow lan nga defal république bi république mooy bokkeef gi loo ko defal li ñëpp bokk am ay valeur dignité ci wolof ci séeréer ci soninke ci mandeng ci basari ci pël loolu la ñuy bàkkoo ay valeur africain fii da ngay dégg ñu naan tubaab kayit la xam ñun lan lañ xam kàddu boo waxee fen soo noppee ñu fàtte la soo waxee ñu jéppi la maanaam kilifa goo xam ne boo waxee boo noppee ñu fàtte la soo waxee ñu xeeb la boo jëfee ñu jéppi la jëf joo jëf nit ñi sib ko même ñi la wër kenn ku la ci bëgg amut daanaka bu ñu wéetee sax dañuy saaga ci seeni xel parce que dañuy naan tekki woo dara kii lim def ki yow kan ngay wax dara mu gëm ko moo tax loo wax ne duma leen war kan ngay wax dara mu gëm ko ci àdduna kan la mbay peex doon wax naan bu ma bàyyee Ablaye ku ma jub nga war maa ragal jëf ju ban ju sew kan moo yëkkaw lépp lii man nag fii laay toog
noo ko defee waxoon naa ko bis boo nekkee ba pare li gën a doy waar mooy nit ki moom démissionné wul ci parti démissionné loo nit ña maanaam pour ngeen xam rek li ñuy wax personnification moom démissionné wul de moom ci parti ba mu bokk démissionné wu fa ba pare dem jiite ji parti may dégg ay nit naan dàq lu tax ñu koy dàq dañ leen di wan ne ci illégalité la ne bi Macky Sall voté sa carte d'identité moo tax mu mën a def leneen gis nga kii raay lay wax bu ngeen wëtuwut mooy doon ki ñuy rey nun parce que rey na bépp gis nga li Gelawaar doon wax baaraam buy moo tax sénégalais quand buy sérieux sax li doy waar ci mbir bi mooy ñun ku ciy jouer théâtre sax wala nga ciy lépp wala ngay nettali booy wax lu sérieux sax séeréer ngay jël pour gën a wane li ngay wax sérieux na moo tax Gelawaar na baaraam buñ tànnal kuy romb ak yalwaan la xam ngeen ko baaraam buñ tàllal kuy romb ak joxoñ la xam ngeen ko ne ko nii waaye juróomi baaraam yi ñu tàllal kuy romb ak yalwaan la ndimbal li moo ñuy rey na bépp jom ak ngor gu nekkoon ci ñun daal na ñoo ñàkk fayda waaye kii lii muy def nii rey na bépp jom ak ngor mënatu leen a siggi xawal kenn ndax gàcc kii teg nay mbokkam gàcc man teg na ma gàcc te ni may gisee ne teg na ma gàcc ay mbokkam waasawa mbokk la gën a teg gàcc mais ay mbokkam la gën a teg gàcc xool leen bi Ousmane Sonko tànnee ñaata nit ñoo témoin ca dëkk ba mu dëkk ñaata nit ñoo témoin di wax lim ñuy wax nga xam ne Ousmane lim def loolu la mën a def dem ba tey Macky Sall yàlla xam na ne ak lim fi def yëpp man Macky Sall bu ma rayoon parce que ña dee gënuma leen mais sama waajur mi ma xam ci jom mu yar ma ci ngoree di gii kii def moo koy gën a metti ni buñ ma rayoon xam naa loolu te yéen xam ngeen loolu tey la wax kii yow ku bañ fitna biñ demee ba lépp bañ fitna moo tax parce que suñ borom moo ne fitna moo gën a tar xeex kon xeex du fitna lan nga doon xeex pour ay valeur ñëw ba nga ko xeexee ba mu jeex lan nga wax mujj na Macky Sall gaw fi Ousmane Sonko ñu ne ko xeexuñu parce que xam nañ ne liñ bëgg am nañ ko mu xëy bëgg a aj élection yi pour Ousmane bokk ak Karim Ousmane ne sama bokkum élection lu justifié wul ñuy dàq élection constitution bi wax na ba pare joxeñ nit ka mu tànn kay moo di bu warkat loolu mooy dëgg biñ noppee mu dem jàpp njàmburam dem di wëri naan ko saa fitna déedéet Ousmane du borom fitna de ma jëmb mooy borom fitna ma jëmb mooy borom fitna te it nag bu lu nar a ñëw ci fitna lu mu nar a waajal fitna ci Sénégal yàlla na këpp ci kawam moom te noonu lay demee li yàlla gën a bañ muy wor fecc kóllëre moom la def bala may dee ñu naan tuddante doom Ousmane tuddeewut kenn doom waaw bu fekkee ne yow yaa tudde doom pour intérêt xaw ma jëñ tuddee Ousmane bi waaye ju mujj ji de moom intérêt la ndax boobu fekk na mbir yi di am kon sénégalais yi fu ngeen mën a nekk gis naa adhésion yu bari ñoo xam ne dañu ne woon xalaatu ñoo def politique ci seen àdduna mais jëf ci bon ji moo tax ñu ñëw def politique moo tax ñu ñëw jënd carte Pastef yéen ñooñu yokku leen na gën a bari képp koo xam ne parce que ñun fii dañ fiy jaar rek dee tay ak dem kaso lu mën a am mooy ëllëg buñ tajee ci péncum yàlla mooy li ma wax sama waa ji à la limite manqué respect la quoi koo xam ne man xam na ne dama ko respecté xam na ne dama ko rus pourtant daf ma woo démb ci mbir mi foofu mu nekk ci hôtel ba naan ma ñëwal ak politique jëmul àllaaxira wala nangam ak nangam ak yooyu xam na ne dama ko rus moo tax ma dugg Pastef parce que moo ma doon jox ay teraanga yoo xam ne yu muy dimbalee Pastef pour contribuer ma dem di ko yóbbu
yeneen ak yeneen ak yeneen ñëpp xam nañ ko mais soxlawul yegg. kon nañu góor nañu jéem a gore fii àdduna loo fi mën a am dangay xëy ba ko fi juróom-ñaari mètre per car moo lay topp. kan ci yéen moo demut ci rob moo xam muy milliardaire bu moo xam bu yeesoo mbàjj muy yaañ mu rafet mbàjj ma nee lañ koy dinde sang wàqi suul lépp yam fa sa lépp yam fi. àdduna yàggut li muy yàggati doomu aadamaa ko gën a yàggati li doomu aadama di yàggati manuk doomu aadamaa ko gën a yàggati. ndax nit ki bala ngay mënal sa bopp di def mën a indépendant ñaata at ngay am peut-être ñii buñ góorgóorloo ba góor bu leen yàlla dimbale peut-être ci seen 20 ans ñii 25 ans ñii am na ñoom dañuy dem ba 35 ans am na ñoom dañuy dem ba 40 ans sax doog a mën a mënal seen bopp. ñi ci des yëpp dañ leen koy defal diggante boobu ak ba ngay am téeméeri at ñaata at a fa dox juróom-ñaar fukki at ci ñenn ñi ñii juróom benn fukki at ñii sax juróom fukki at ci buñ dundee téeméeri at waaye boo dundee téeméeri at ndax bi dangay dem ba am téeméeri at rek wér mën lépp. mbokk yi ku fi ëppal juróom benn fukki at na la nga daan lekk nam daan neexe ci yow dootu ni neexe. na nga daan lekkee mën a lekk ginaaru lëmm wala nga lekk kilom ndawal naan sa boisson diigal dem tëdd joteeg sa soxna mën a am ñett te du la wàññi dara danga dem a dem ba am benn sax dalay të. bu yegg waxin la nag kon dara yàggu fi nga bëggee yàpp sa pàllax ci nii gis nga c'est très normal buñ tuddee yonent bi nga fëkkesu mais ci liy xew ci àdduna bi ci ngay xam ne boo nekkoon ci jamono yonent bi ab naaw fekk ngay doon. lii xew ci àdduna bi mooy tax nga xam ne boo dem bu fekke woon jamono yonent bi ab yéefar ngay doon. lii xew nii parce que ñëpp amuñ sensu Lat Joor yaa plus de 150 ans ci kanam la ci ginnaaw la Sëñ Tuubaa plus de 150 ans ci gannaaw la mais képp ku di murit naan bu ma fekke woon jamono yeneen Sëñ Tuubaa ci mag ñu baax ñi lay doon xoolal lii. am na loo xam ne boo ca amee taxawaay rek am ab taxawaay boobu rek am Ibra Fatim Sarr ngay doon wala Duudu Mbay doo nekk Mahmoud Mbegere doon waxantuma laa nag di nekk Ceerno Ibra Faati waaye am na loo xam ne taxawaay boo xam ne boo ko taxawoon boo fekkoon jamonoy Lat Joor non te ñu yées ngay nekk.